affaire dañoo gis ne affaire jëmbé bi yow continué aussi après léegi sànq ngay defar, lan moo tax nga bàyyi affaire jëmbé bi? Yaa sab sab duma laajte journaliste day laajte. Waaw day na waa laajte doon naa liggéey fii, ñëw naa Malika l'an 2007 te nekk naa di liggéey si jëmbé yi. Liggéey naa si jëmbé yi ba l'an 2009. Bon ah ma ne waaw daf ma dàq garaawul amul benn solo gars yi wax ah garaawul ngeen war a waxtaan rek te nga man ma mën a ñëw liggéeyaat fekk na en fait man soo ma dàqee rek jeex na pare naa ci. Bon bàyyi naa affaire jëmbé bi te dem continuer calendrier benn modèle calendrier pour Danny Ndiaye.